nañu fii ci école supérieure Kanaré comme ni ñu ko yàgg defee consacré li nga xamante ni si mooy tradition ñëw def suñu devoir citoyen mooy woote tànn ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ni tey ñoom ñoo ñu war a teewal sa pencum ndaw réew donc mu nekk geste boo xam ne man dama jàpp ni mooy la fête de la démocratie tey képp koo xam ne joxe woon nga sa baat ngir ñi nga xamante ni si ñoo ñuy teewal ñu toogal la waxal la defal la bés bii nii mooy bés bi nga xam ne da ngay nangu sa baat jox ko ki nga xam ne moom nga yaakaar kon mu nekk bésu mbégte waaye nekk bés bu symbolique tamit dafay wane rek ne ñu ngi ci république boo xam ne république bu état de droit la république la boo xam ne tamit république la boo xam ne mu ngi dox li mu war a doxee kon tey kontaan nañu li ñu fi nemmeeku nag xëy na mooy gisaguñu affluence bu bëri xëy na li mu teel la waaye it li mu nekk ci wicc tuuti ñuy wax rek askan bi nañu génn ñoom ñëpp ñu ñëw woote parce que bés bi bés bu am solo la ci li nga xamante ne si moom la ñu xaar ci ñoom message bi may lancé askan bi mooy candidat yi amul nañu ñaar fan ak benn pour wax ak ñoom lépp li ñu leen wax nag dégg nañ ko tey nag mooy bés bi nga xam ne ñoom it dañuy ñëw tontu ci ay jëf ji mooy ñëw tànn ki nga xamante ni si moom la ñu jàpp ne moom la ñu yaakaar ci mu teewal leen fële ci assemblée kon message bi ñuy lancé rek mooy message bi ñu mës a lancé boobu ba léegi mooy ne Sénégal yëpp génn ci dal nañu génn ci teey waaye nañu génn ci jàmm ñëw voté nañu ñëw tamit fësal ñoom seen tànneef voilà du bésu xeex du bésu xuloo du bésu werante lépp lu waaye doon wax amoon nga jot wax ko wax ji léegi jeex na ay jëf moo des kenn ku nekk génnal ci jàmm nga ñëw voté ci jàmm delluwaat sa kër toog ci jàmm moral bi ma am mooy bi ma tàmbale woon campagne bi ndax dama jàpp ne li ñu waroon wax ak sénégalais yi wax nañ leen ko ñun teg nañu ci loxo sénégalais yi loo xam ne kenn tegul ci seen loxo kon ku def lu kenn deful rek di nga am lu kenn amul kon suñu moral wax dëgg yàlla baax na lool kontaan nañu suñu xel dal na te jàpp nañu ne incha allah li ñu yëg ci doomu Ndar yi ñu wax ñu ko yëg ko ci sénégalais yi ñu wan ñu ko élection yi bu ngoon jotee dina am mbégte mu rëy moo xam ne sénégalais dinañ ko am ànd ci ak Aar Sénégal